fi ñu toll lii di loi contre góor jigéen mi ngi wax loo ñii di sénégalais yi ci mbedd mboore mag ak ndaw ku nekk ci ñoom joxe na si lii di xalaatam. loi bi de criminalisation bi moo ñu gënal criminalisation moo ñu gënal criminalisation bi moo ñu gënal ndax waaye fii li ñu fi criminalisé te doxaluñ ko dafa bëri ndax loi sàcc criminalisé depuis 2012 jaarale ko Assemblée ba tey demut. loi bi itam buñ ko criminalisé di dox mu dem loi yi li ci ëpp solo mooy ñi jiitu ñooy royukaay yi buñ doxalu loi yi du dem fenn. niñ ko doxalee nii noonu lañ ko war a doxalee donc ñoom li ñu waroon def yëpp def nañ ko ñaawlu nañ ko topp nañ loi li ñu leen loi jox def nañ ko ba pare yóbbu nañ ko ensemble léegi nag jox nañu ki nga xamante ne mooy président de l'Assemblée nationale. léegi nag moom moo si des na def liggéeyam rek ñun moom loolu la ñuy xaar rek loolu la ñuy xaar. boo faree nguur gi daal loolu def baax na boo la neex sax sàcc ba du set doo dem fenn faroo nguur gi nag moom yaay noonam loolu ñu tëj la loolu moom mooy li leer kon loi bi daanaka xoote ku ñàkk xoote mooy xoote bi nag moo gën ñu teg fa dossier yëpp keneen bu ñëwee mu yomb ci moom. waaw loolu lëndëm na xel sénégalais yëpp parce que état dafa am ñi nga xamante ne ñoo leen ëmb. ëmb bi du dara lu dul intérêt bi mooy lan parce que alal àdduna la ñu topp. ñu ko bañ ñaari yëf rek la ku yaakaar ñaan danga koy bañ waaye nañ gëm suñu bopp fexeel liggéey réew mi dem ñooñu loolu rek lañ ragal waaye criminalisé bi moom li ma gëm mooy ñëpp ànd nañ ci waaye nag bu fekkee ne ñoom ñi leen fi ñu yaakaar a ñaanee wala fi ñu yaakaar a lewee bëgguñ loolu. il faut ñu tey ci. jamono yi maam melu woon comme ni bu njëkk ba loo munti jox nit ki doomu aadama ki du tax mu wax la li nga xamante ne mooy dégg mooy lislaam mais léegi comme diw mi ngi lay jox kër mi ngi lay jox xaalis mi ngi lay jox oto léegi moom lu mu def rek yow si loolu ngay ànd. comme li ñu faral di wax lépp lu ñuy def lu baax dañ ciy gaaw ba tax na askan wi ñëpp d'accord nañ ci woteem luwaa boobule lenn rek li ñuy ñaan mooy ñi nekk ci pencum ndaw réew mi jël lii di seen responsabilité.